asalaamaaleykum gars yi ñu siwaat leen bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 Lionel Messi lañ koy tàmbalee mu ne ndax mën na doon entraîneur comme Zidane nañ ko defee woon ndax Zidane moom daan jëwante kat ne woon na voilà bëggul doon entraîneur waaye kat on connaît la suite mu jël Ligue des champions ak waa Real de Madrid kon voilà après sa carrière pourquoi pas mu doon entraîneur la Pulga mu ne nag dalal bi nga xam ne def nañ ko foofu ca Paris Saint-Germain mu ne nag lu xel mën a nangu la ndax kat final boobee da ko gagné ci dëkk bi am na Paris fa la nekk. et que nag moom mooy seul jour bi nga xam ne voilà ba mu jëlee raaya bu nu mel voilà këlëbam bi sargalu ko on se rappelle bien cas de Sadio Mané foofa ci Liverpool pour éviter des problèmes ak ki ngeen mooy Mo Salah Aimé Tendeng international Sénégal 23 boobee kon joueur local bi nag ex joueur de Casa Sport moom nag ci mercato bi am na club yu bëri bëgg nañ ko muy Jaraaf Guédiawaye Teungueth FC de même que benn club espagnol mu ngi ci ginnaawam suñ jowante bi moom la ñu war a amal contre Mali kon jowante boobee annulé nañ ko raison bi nga xam ne nag moo ko waral mooy que kat dafay tombé tirage au sort CAN Côte d'Ivoire 2023 bi jàpp nañ ko ce 12 octobre. Aubameyang amal doublé voilà la Marocain bi mooy Harit aussi double passe décisif kon kat Marseille ñu def match bu rëy ci Europa League bi contre Ajax ñu tembo 3 bi partout. Iliman Ndiaye a été titularisé et que sax voilà il a joué à son niveau et que rien n'était que bal bi doon ko ci transversal bi bu rëy la ndoroon dugal. ñu delluwaat ci Lionel Messi mu ne nag raay yi nga xam ne jël na ko nag mooy que wàllum trophée individuel di ballon d'or soulier d'or lépp li nga xam gagné na ko nag mu ngi ci clubam de cœur bi nga xam ne mooy Barcelone mooy que ca musée ba et que tatouage bi nga xam ne nag mu koy def ci yaram bi rien que pour wane cofeelam ci club bi nga xam ne lim doon teykat moo tax muy club bu Blaugrana bi fukki at ak juróom la am kon moom mi nga xam ne mu ngi uyoo ci Guille Fernandez kon moom mooy ñaareelu jeune joueur bi am débuté na ci Ligue des champions te di wàllum xale yi ginnaaw gi Lamine Yamal Tanzanie Sidibé comme ni nga xamee voilà ubbi na nag dugal na bii bu rëy sur coup franc comme à son habitude kon nag bi mooy premier biom et que amoon na 3 passes décisives ancien joueur bu Teungueth FC bi. ñaari match ñaari bi pour Romelu Lukaku kon vraiment un bon début pour le Belge waaye Renato Sanches moom nag dafa génn sur blessure comme ni nga ko fësalee encore problème physique pour le portugais André Onana moom nag encaissé na 9 buts mooy que juróom-ñeenti but ci 12 frappes cadres yi nga xam ne voilà subir na ko cette saison kon politique Cameroun mi ngi ci jafe-jafe waaye kenn du nattable voilà xarañte bi nga am na ko ndax bokk na ci meilleur gardien yi ñu tabb mooy que nominé pour Ballon d'Or bi wala bokk FIFA The Best. Julian Nagelsmann léegi leer na moom mooy yor Allemagne moom mooy utu Hansi Flick Abdou Salam Konaté milieu terrain bi nga xam ne fukki at ak juróom benn la am kon signé na contrat pro ak Parma foofee ci Italie. Vinicius Junior liñ fësal mooy que kat derby bi moom lañ war a amal contre Atlético Madrid ce dimanche kon du ko teewee. Real de Madrid ñoom kat nañu brésilien boobee noppeegul li ñuy bañ mooy que mu amaat gaañu kon ñoom duñ jël benn risque coup dur lañ wax pour Pape Demba Diop milieu terrain bi nag dafa amee gaañu ci adducteurs yi seen coono bi ñoo amal. voilà kon foofee ci Belgique kon ñu wax ko prompt pour rétablissement le champion d'Afrique Abdallah Sima dugal bi bu rëy et que loolee mooy may këlëbam ndam fekkee la gën a yee bi mooy Mohamed Kudus aussi dugal na bi mu njëkk ak waa West Ham ci Europa League bi gën a gaaw ci saison 2023-2024 kon foofee ci Saudi Pro League Wijnaldum nouveau recrue bu bees foofee ci àll Etifaax kon moom moo lakk caax ya et que soog ce vendredi Al Nassr moo war a dalal Al Ahly de Edouard Mendy à partir de 18h GMT et que voilà choc entre deux lions que le meilleur gagne tirage au sort comme ni ma ko fësale woon dama koy bamtuwaat dinañ ko amal 12 octobre 2023 foofee ci Abidjan ci loolee nag classement FIFA Sénégal perdre na ñaari place mooy tax mu dellu ci 18e ci 20e position bi kon chapeau yi fësal nañ ko chapeau 1 Côte d'Ivoire Maroc Sénégal Tunisie Algérie Égypte chapeau 2 Nigeria Cameroun Mali Burkina Faso Ghana RD Congo ci chapeau 3 bi am nañ Afrique du Sud Cap-Vert Guinée Zambie Guinée équatoriale Mauritanie chapeau 4 Guinée Bissau Mozambique Namibie Angola Gambie Tanzanie kon voilà kon poulet du yomb dara nag gis ngeen chapeau yi ni mu tëddee et que amatul équipe bu ndaw nañ ko bamtuwaat et que nag Sénégal Messi bu mu joué en tant que champion d'Afrique final lay doon en perspective du match pour la qualification CAN féminine Maroc 2024 Sénégal dina jàmmarloog Mozambique le soir premier tour bi kon Messi boobu dinañ ko amal ce vendredi à partir de 17h GMT. toujours Salif Cissé amagul club moom meen mooy champion d'Afrique bi ba mbawoo naa si ba tey nii kat
agent libre la li ko waral nag nañ ko waxte dee mooy que kat moom naam club golf yi bëggoon nañ ko waaye nag moom dafa ragaloon kat El Tactico bu fa dem ba tulee di ko convoqué ci mondial bi nag kat discours am bu njëkk nag la ñuy fàttali mooy que jour yi nga xam ne du jeu ci championnat yi compétitif yu ni mel du leen convoqué Saliou Ciss loolee da doon ragal ba tax moom ak agent kat ñoom kat ñu privilégié club européen malheureusement benn club européen yi ñëwul wane seen bëgg-bëgg pour le latéral gauche voilà. kon jàpp leen bu baax nag il doit s'inspirer de Stéphane Barger bi am ne dellu wan fii ci réew mi jowante kas pour laata muy turaat foofee ci championnat chypriote bi dañ naan koo xamul foo jëm da ngay dellu fi nga jóge woon kon Saliou Ciss bara na ñëw fii ci réew mi compétir ndax loolee kat mën na ko may buntu mu utali ci yeneen i club. bàyyi leen ko xel bu baax Nigérian bi naan Victor Boniface moom kat mi ngi sonal défenseur yi ndax kat 6 match 6 buts 3 passes décisives ak clubam bi nga xam ne mooy Xavi yi nga xam ne ñooy Leverkusen ñi wéyale seen yoon actuellement sax ñooy co-leader foofu ca Bundesliga ak waa Bayern.